Muntaxa mu baax mi yal na ko yàlla yàggal day wax loo xam ni ñu bari seetluwuñ ko dafay wax ne yow man xëyaam bu ñu demee ma gis ma sunu borom dégg nga maanaam gis rasulullahi nee na gis sëriñ bu fa sëriñ ba lay jawal xam nga liir bu ndaw maanaam bu gisoon président bi fii gis xalifa fii it moom xamul ñoo ñëpp moom ndeyam rek la xam bis bu déggee kàddu ndeyam it dootu am soxla ci keneen fekk waaw moo tax sëñ bi wax ne Cheikh Mouhamadou nag du liir du murid bu ndaw ñun lay waxal bu ndaw waaye misaal la ñu fi ne yowmal xiyaam gis nga maanaam yonent bi wax na ci xadis bi imaam Buxaari net li ne mboolem jaam ñëpp danañ jaaxle ba daw dem ca seen maam aadama dégg nga ngir bëgg mu xeet leen bu ñu àggee da leen wax ne nafsi inna rabbi gadiba al yawma gadaban lam yagdab qablahu mithlahu wa lan yagdaba ba'dahu mithlahu maanaam sama bopp laa tal suñu borom mer na mer moo xam ne ñëwuma faa dem fi kanam di wax dara yebal leen Seydina Noox moom it waxal leen loolu yebal leen bañ ak Seydina Muhammad nga xam ne mooy sañ a dem fa kanam suñu borom dégg nga sujjóotal ko wax ko ngir mu atte jaam ñi suñu borom ne ko irfa' ra'saka wasfa' tushaffa dégg nga wasal tonta xadis bu wér boobu te suñu borom wax na ne kenn ku ne yow ma nad'u kulla unaasin bi imaami moo tax waxi Cheikh Mouhamed wax ju xóot la yoo xam ni maanaam waaju am tawfeex